mbokki julliti fi dajje yeb goor ak digeen ndaw ak mag ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziar tabarakallahu kama àddal rek ñu ubbi jox sëñ Alhaji Mouhamadou Guèye mu sànni ci li mu ci war a sànni bu noppee ñu jox kilifa gi mu waxtaan ak yéen ci biir loolu nag ñu bëgg ànd ak discipline ànd ak tey ànd ak déglu ñëpp toog su ko defee ñu mën a jëriñoo li ñu fiy dégg su ko defee ngeen ànd ak dal ñuy dox ñëpp toog ndax dañuy wax amul bët waaye dana fàttu su ko defee ngeen toog yéen ñëpp bàyyi jàllant bi dem bi dikk bi ndax bu manul fatanxal kiy waxit nun ñuy déglu mën nanu fatanxal su ko defee kon nag ñëpp ànd ak discipline ànd ak yar ñu teg tabaarakallahu kemtalaayu lim fi sànni ngeen mën koo jëriñoo ca nañ leen ko daan waxe ndax waxtaan bi itam ni mu leen koy waxe daara la yaruwaay la nu di fi ñëw di fi tànqe nu nu mën a doxale ci suñu biir dund ba suñu àdduna jag suñu alaxira jag loolu nag dafay laaj li ngay déglu nga di ko fonk di ko taataan ci sa xol soo fi jógee itam la nga ca mën di dëppale ak sa dund nga di ko dëppale ak sa dund su ko defee loolu dana ko di sawarloo ci ni ñu ngi dégg li muy wax ba tax na kon nag tabarakallahu présentation bi loo rek la duñ leen ko présenté xam ngeen ko ah te itam mel na na présenté ko sax ci li koy nëbb la bopp ba tax na kon nag ñu bàyyi Alhaji Mamadou Guèye muy président fédération bi te nekk fii ci département bi mu sànneenteeg yéen i kaddu bu noppee moom mu continuer waxtaanam wassalaam. Assalaamualeykum. Assalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. dafa mel na xaw nanu miin dëkk bi daan nañ ci di ñëw tabarkala di fi fekk sunu kilifa yu baax yi di fi fekkit sunu mbokku talibe yu baax yi góor ak jigéen mag ak ndaw tabarkala nu ñëwati fi tey ci ndigalu kilifa ni ki ngeen ko waxe ndax benn kilifa la nu am mu di Cheikh Alhaji Abdulaziz Dabba yàlla dogal itam ci kàddoom la nu jóge tey ñëw ci yéen ci biir loolu moom itam ay nawleem la fi am fa tabaarakallahu tëfu kàddoom jibe kàddu nawleem yooyu jibe na fa la ko dale ca sunu maam ja tëdd ca Touba jaar ci daara yu mag yi
ba ak ci fi xamna kuko xam do ko xeb waaw kuko xam do ko xeb mu melni itam li yalla wax ci alquran jinjula ndax neena eulek suma de wote kenn ku nekk ci sa turu iliman la la woy mu mel na ko amul iliman nak boyo bo am lo xalat يوم يدعو كل أناس بإمامهم كي يبو بيكو خل وماذا كلفة فتبارك الله ميلة يكو خمي واو سكوة دفنك dekk tutay ba amu ca solo dekk la fa yalla def rek mo am solo waaw ndax kat am na jeenu dem da ko wut ci geej do ko am do wut ko ci dex am ko waaw dem bu wandar fonk la waaw ko wuté ci geej da ko am wa dak ci dem waye boko wuté ci dex am ko qad yujadu fi an-nahr ma la yujadu fi al-bahr wa tax dekk tutay ba amu ca solo waaw la fa yalla def rek mo ci am solo te wolu ko nak baxna wa ndax ku wolu wul do dundu xamul lol waaw ku wolu wul do dundu mukk ba tax na sunu kilifa yi diine yoyu nu japp len ñaanal len sakku ñaan ci ñom farakala gor gu ñu wax gor gi ahmad sow ci dakar ku nit ñi xamone la ci walu yalla da na wax ni yene ngi dekk ak kilifa yi diine yu dangereux ndax wolu nañu ba bu niir doon ñëw yàlla ni leen niir wi musiba la def ba feex daañu ko ruus ni bu mu ñëw waaw mu nit ka nga xam ni nag kattanam ak kuuluteem àgg na foofu boo nekkeek moom bu ko may jàmm boo xëyee rek ñaan loo ko waaw boo xëyee rek ñaan loo ko bu yàggee dana xam ni moom moo attan waaye njaboot attanul waaw boo xëyee rek ñaan loo ko sama bopp dafay metti tëflil ma fi mu tëflil nga dem bu mu yàgg ñëw sama baram dafa focc tëflil ma fi mu tëfli nga dem ba mu yàgg ñëw ni ko dama socc sama put dafay metti tëflil ma fi mu tëfli lëjël ko ba mu xam ni njaboot attanul bu ko xamee ba ñaan yàlla rek nag jeex na waaw ndax ñoom lu ne ñeme nañ ko yàlla du nawle ci ñoom waaye daañu di natt seen ngëm ci moom
ndax yalla do nawle wax deug yalla way lele ñu dem bay nat nak seen ngeum ci mom da fekk dañu ko attan waye njabot yi duñu ko attan waaw ko ga defé ñu di len lejeul rek ñuy ñaan di len ñaan lo ci nawet yi di len ñaan lo ci liggey yi di len ñaan lo ci njabot yi di len ñaan lo ci rew yi di len ñaan lo ci jamono ndax yef dafa jaxaso li te bo aduna jaxaso nak bul may sa kilifa jam fu mu tollu nay ñaan wa bo ko defé mo xawa deme ni li serigne modou gay djundou mu delu ci ñetti mbir mbir mu jëkk mi moy xam xamu jambur ci dara jambur ci kaddu jambur ci biir njabootu jambur nga and ci ak sago waaw waaw nga and ci ak sago xam xamu jambur kaddu jambur daara jambur ci biir njabootu jambur nga and ci ak sago te bëttam ci tiwaawal parce nañu jàng ci góor gi ba noppi maak Serigne Mansour bu masaan jàngal nu ba àgg fu jaxe su ko waxee ba wan ñu ni jafewul dafa am ñu ko déggul dafa nuy xool nu di ko jëwe bët waaw yenn yi jëwe bët ga dana dem ba duñu ko mën a téye nu jay ko mu ni tekk ba mu yàgg mu ni ah benn baatu wolof bu ma jële ci seen lammiñu maam moma gënal téré yi ci àdduna yëpp waaw aha benn baatu wolof bu ma jële ci seen lammiñu maam moma gënal téré yi ci àdduna yëpp waaw te loolu moo di kii dunde xam-xamam xool ko rek benn baat doy na la ci kii dunde xam-xamam benn baat doy na ci ndax loo gis mu def ko xam-xam la waaw kon na kii dunde xam-xamam xool ko rek waaw mu dellu ca ni ah xawma taalibe yi xam nañ ko wala déddi waaw moom Cheikh Alhaj Malick waaye buñ ko xamee it xam-xamu xaleel bu far doju jamaan la lirex ja la cay xam waaye la mu jar xamu ko waaw dong nag waaye nag dina ko woon morom yëpp kenn ko ni mu ne xoolal mi ngi leer de xoolal mi ngi leer de waaye du xam ni dundal na bàyyam ren ba déwén waaw ba tax na baat yooyu rek moo nu fi dajale tey mënul ñàkk nag mënul ñàkk ndax sot
normal ko gisul ligéyu yalla jaar na fa sop ak normal ko gisul wala neñu kenn du nam ko mesul gis du deug kenn ku ne tay nam nga ko mesul gis ma nga fa jaar ba sopp ko mesul gis normal ko ci sa xol ligey yu mak la waaw yalla nak dana normal nit ba tax ku ko deg normal ko ci sa xol dana ko di def dana normal nitit ba do amé gannaay wante boko seeni tit waaw mo na dal ci sunu kilifa yi tabarkal deug na ci goor gi serigne babakar ci muni dafa dan def bu nit ñi seené cheikh al hajmani ba diko xëccu am dafay bayyi ba yépp dem ba nit ñi dem poussière bi dal ba mu wiit mu ñëw waxtaan ak mom ene benn bes ci di ahmed ci ni ko waaw yow lutax bu nit ñi di xëccu goor gi do ci bokk ene mu ni ko dama ko bañ sonal rek mu ni ko kon nak da ñakk ci mom lu nit ñi am ëlëk nga di leen ko ñëw anam na ñoo xamni bo seené gor gu doful ñakul ñakul fayda diko xëccu xëccol ni mom ta non da gila ndax zeynul abidin mom lañu tuddé zustafinat mana dafa daan rukkol yalla ba oom yi def ak kom oomu gëleel ñu tudd ko borom oom yi waaw oom yu am ak da kat bu sañ ci bëggën ne nga ni bur la waaw bax la bi mu daan war tek ga mu ca daan tek lu cay weñ wurus la waaye bu ëñee oom yi nga daw waaw mat nañuy wut ka bëgg ba ñëpp fàtte seen bopp ndax yàlla di ko wët mu jikki-jikki rek ni tëll ca buntu jàkk ji nit ñi ni tisar fàtte ni ñu ngi wëtal yàlla waaw seetal loolu ak barab ba na mu ratloo ak yéene baat ña mu ko siqal ak nañu xame ka tax ñu wët kana way ba mu ne tëll ñu ni tisal am ku jaaxle ndax xamu ko mu ni man haada kii ñuy jaawaleek yàlla kana man haadaam jët moo fi des ba léegi waaw naka la ni man haada rek fekk faral dàq way kat la wuri ma wax ulaika abaayi waaw ba léegi mag ñi jël ko waaw mag ñi mësuñu ñàkk kilifa mukk ulaika abaayi fa ji'ni bi mithlihim waaw
اذا جمعتنا يا جليل المجامع فرزدق موك واخ dafa don xulok morom way katam dañ ko daan def way kat ci xulok way kat faras daq lim ay mamam ni jarir samay mama ngo wax ma ñu mel ni ñom ba legi mak ñi jël ko dello ko ci seen kilifa yi diine yi ba duñu lim mukk seen mam seen kilifa yi diine rek ndax mo am solo waaw mo am solo Cheikh Hadj Malick neena mam mo xamni ma nga ca safara di ba dañu buma ko ken taggeet waaw mam mo xamni ma nga ca safara di ba day yalla dundal yow ngay ray da defé ni jamm ci mujj ha jamm du ci mujj sax dé nakala ni man haza rek farzak melni xelu way bi dafa dik muniko hadha alladhi ta'rifu al-bathha'u wa athahu والبيت يعرفه والحل والحرم ديكو مو كيغا خامني بو واتي سي كاو لالام ريك بو تانكام دي تيغو سي سوفو مكه سوفو مكه ييب موي كان امنا لولا امنا والبيت يعرفه te bu nit ñi dawul woon may ko digënté mak neeg ba neeg ba fekki ko la ci man la lu yalla koy def wa tabarakallahu joxe na ci garantie yu wër yu wër yu wër ba mu ko joxe ba léegi jaddu ko mën na ko def na ko waaw e yoyu bat monu fi dajale te dom dafa am ak jarbat dafa am ak sit dafa am ak te am na rew mu nga xamni ku fa juddo di ndaw ta xamulo la xew gañ nañu la waaw gañ nañu la ndax keneen dana la wax la xew ci réewam te bokkuleen affaire waaw bokkuleen affaire waaw bokkuleen affaire moo tax réew mu naqadi lanu ne ndax ñi nu jur bokk ñoo ñi nu yar la tax mu metti ñi nu jur bokk ñoo ñi nu yar damay jang ci benn journal barki demb bu ñu wax Paris Match mu def enquête ci tugal ni kenn mënatu fa dund ndax xat yu bare neena ren mat nañu témir junni nit ñom xat wa min ba'di tafliti nahfin fi unu fihi wa ki la won ni xamulo ma xam defar auto defar avion genné ce fit dekk ak xaj mu diko mat ba muy téméri mat téméri dunné mat mat mo lay won ne xeb la nga ni ëpp na def te genné ce fit tanewul waaw tanewul da nga sétu li nga am rek waaw te Serigne Babacar Sine neena sen mam neena ku kenn beugul da ngay beug sa bop ene ku kenn beugul da ngay beug sa bop xamu nga ni bo beugé sa bop rek jeex na waaw
ku kenn bëggul nak da ngay bëgg sa bop né na seen bajjan sangam dafa joté ak ak chamin sangam kenn ku ne def plainte né na bobu tubab yé fi né ñu yobbu ci commissaire jandar né na commissaire set ñaari plainte yi ni len ndax xam ngeen ku ñuy wax Babacar Sy ñu ko sunu mbokk la ñu kon dem len mo atté len mo len gëna bëgg ci man man buma len atté gañ len né ma dem fa nak diko laaju lutax mu wax ko né man né munima waxin la waxin la ko xamul bopam du bëgg bopam te ku bëggul bopam ñu gañ ko ko xamul bopam du bëgg bopam te ku bëggul bopam ñu gañ ko waam atana ba ca ndé ñu benn najaay bo xamné ku baax la kuy faral di waxtane xam xam ak ma di ko laaj sunu lenn ci famille lutax ñu xajjo ñi nekk mourid ñi nekk tidiane muni ma sabab la am te muni ma sabab bu yef dafa delu ci xalé yi muni ma xalel ku am solo ndax xalel bu xate xamé rek rew ja xalel bu reere rek rew tak waaw parce que ñoom moom rew yi nga mag muy wax tollu ci diggu kattanam defar kërëm taxaw ci diggu ëkti ba ni maam moom sama kër ñett ko fi bàyyi ko màggat mi ci biir néeg bi jigéen dete waañ wa ak xale bu tuuti bi jonkanti xaar ñu yónni ko bu dul moom rek muy suurga bu dul ñii mu torox ba faw ndax màggal ñi ci néeg bi li mu attan ci kër gi kii tiitaru attanu ko ndax mooy xëy seet ñi feebar mooy xëy naxe la ñaan tëf li ca sa xel dal waaw mooy xëy wax la loo dul jàng ci téere waaw moo tax bu fa nekkul rek sa tiitar du tegu fen dama dafa dellu ci xale yi bu ni ma benn bi mooy sunu jëkk dem tugal dafa sabab ci nun ba nu dellu see defe ni bu asamaan doon wàcc nu téye ko daane boobu noo ci jiitu ndax ci jamono mag ña la woon waaw ci ñi jëkk rëcc ci dem bitim réew ca la nu bokk di ay xalel nee na ba nu dellu see nag wax wala bëgg noo tëeti ndax tiitaru ku wax rek nu làkk la waaw nee na toog ak nit ñi toog jàmm bëgg noo të ku wax rek nu kontar la nee na daara diine nag moom dana ko fa fàtte nee na ba benn bis diw tëdd ba guddi gis benn góor gu mu xamul nee na góor gaa nga taal sibb di ko jëkk nee na ma ne ko sibb bi pour lan la mu ni ma soo jaamuwul yàlla ci laa laa dugal dana mu génn nettali ko bu mu yeewoo dañu ni ko gént bu waxoon dëgg dox bëccëg
da nañu lak rek waxtu ba me yi yeb ay blak lak yu kenn xamul da na bayyi nonu ay demati bu mu yag ne mu tudd ci nelaw gifeti gor gi ne lu mu jël bant tek ci jumbu xam besku ba mu metti lol maniko bo jaamuul yalla ki lay beuti ci bir bi nena mu yewu nak bir bay metti ba nena ba yalla dogal mbir ma dal nu nangou ni amna lu xew way xamul gor ki ludul nena ma samam jitte du Touba banu ko gisse lañu xamni mom la ene mu jeppul ci mom mu ne ma ñu tek ci ñaari weer ñu digg benn goor benn xalilu goor bu ñu ni mi ngi fi ñu naan mom seet la ci Alhaji Umar ñu ñu naan koku dal mi ngi amé taru diine neena ndeke Haji Saidu Nur la neena ci ko doy kum pan daw rek neena ñu dem setiko ene taw ak mom di waxtan ba bëgg dem neena mu ni dede kay ma yobbu len ci goor gi mu ñaanal len ne gaddu nu ñun ñepp yobbu ñu fekk benn goor bo xamni ma nga genn ci nit ña ma nga son ndeke mawdol dene waye Haji Saidu Nur ko ñëme wal mawdo la ta sopp ko ba neena nak la ñëw dene fekk mi ngi tok ci suuf dene mu teyé ci mbag yi melni ku bëss waaw bëss niko xalé yi ñoluy nuyu neena niko neena ko ñi ya len jur na wax ku nek ku di papa ba agal isa ne mu jamante bu yime ndax yiw awo ko jamante xalel barewul ene banu noppé bu juk di dem bay tollo buntu bi mu ne ak kay len ju delu ci mu ni jang ngeen ndax ñu ko dedet na bu ngeen joge ngeen jang ko jang ngeen julli ñu ni ka dedet mu ne bu ngeen joge ngeen jang ko te diko def dingel neñu ñu ni ko waaw neñu dem rek ber di ca waxtan ba xey ñun ñep jox ko suñu bokk e mu ni ma li moko sabab pour wax la ni mak ñi fuñu jëli lañu jëli waaw fuñu jëli lañu jëli soko donné nak fexel ba xam ko waaw lon ndawé ci aduna xamal ke lu jur soga xam bitim rew bes bu ne mo xox soko defé rek mucc waaw ay soko deful yaku dal di dugg ba taana ko nek barkal la lolo lu fi indi yalla na yag ah nu ngi nuyu nak ñi nu fi fekk ñepp ci walu daara yi walu tariqa yi mom kenn sañatul tuddu dara ndax ñepp bokk ndé bay waaw waaw dal na yalla dogal te it xéewalam la yombul waaye xéewalam nak moko mom waaw
te kumu bëgg sa bakkan ak sa ruh noppalu amna fu mu lay jaarale ko xewalam la ba tax la ñu ngi nuyu daara yépp tabarakallah yalla yalla yok leeru daara yépp wa yalla yalla yok leeru daara yépp yalla gussal njabot yépp yalla taxawu reew mi ci zahir ak ci batin njeriñu biir ak njeriñu biti muccu biir ak muccu biti yiwu biir ak yiwu biti yalla nuko yalla defal doon ñepp do ngi nuyu ci biir lolu itam autorité yi nu fi fek tambalé ko ci sunu préfet bi fi nek ak ñi ci gannaawam walu commissaire bek chef gendarmerie bek ñepp ngi leen di nuyu di delo nuyu bi ci ñe nek ca kaw ko dalé ci président premier ministre ak ministre yand ak ñom gouverneur yi tabarkalla yépp nuna nuna waaw ndax sunu bay bo won ci ndar di gorbi abdourahman saw tende mabba la mo waxon serigne babacar si xalé ya dañu sañ sa ci ndar rombu len ñu nekk ci balcon ba rek ñu ngi jëm ci sabar ga mu ne ko serigne bi gis nga ñi ci rombu ñepp jëm ci sabar ga mu ne ko ko ci yobon ci jakka ji mu jité ko xamulo ni la rek am sol te deug la da goba la xaw ndar ku gimmi ñu jox nar mu jangal la alquran bobo tan ci jëm ci sabar ga ku leen ni won jakk ji li ma nekk ci da fa jadd julli nu mu gëna rafeti ndax bu ci ni ciir la wa wa ci ñak nak du ñak bes nga rëcc ko wa bari na ku le jité ak mantom bu dé wax nga déglu ko te ba mu ca tollo boko fekke ca daara ja buñ ko dogalé bu mu tepp wallahi serir mi mana togn serir mi mana togn dañu fekk nit ñi xëc ci buntu jakk ci moy ay ci buntu kon de serigne ki hajj la eh fa rek xam salal baxna ba taxna ñun ñepp no bokku ci ri bare na ko le jité di sa président bare na ko le jité di sa premier ministre ko le jité di sa ministre wala sa gouverneur wala sa préfet te bes bo gagge mu man la gaganti wa dara nek ci wa ba ta na kon nak yalla yalla metti yiw wi wa waxin la deg ko baxna wa e kon nak nu ngi nuyu autorité yeb nu ngi nuyu chef politique yi fi nek tabarkal liggey bi ben la noko bok te ku ne xam na noko bok da bo wacce ci ci bureau ziaré bi sa pap ñu ne lan defa ziaré ci serignam da xam fo bok ba
bo wacce ci biro ziaré ji safa ñu ni la def ziaré ji serignam sa xol da na xam fu mu mbokk ba lu ma da baye xel kon nak mak ni lepp lañu ñaanon li ñu ñaan lepp yel nako yalla nak xamna nak ay kilifa bu ñu dajé té ñepp bokk ciir bi da ngay bolé nuyo ba ñepp tabarkal kon nak ñu ngi bolé nuyo fi ñepp chef politique yi autorité yi serigne daara yi waye ngeen may ñu nak nu nuyo Hadja Caroline Faye wa da moy suñu jigen tabarkal la di suñu nday daara yeen nako yalla taxaw wa e bu melni yitimit ñu jëm ci waxtan waye ci bir waxtan bi ñu gëreem kepp ku participer ñepp ko participer yalla yalla defal leen yiw yalla yalla taxawu leen e li ñu waxtane nak modi walu walu dara walu ngëm waaw al iman al haqiqi waaw walu ngëm ngëm e ñi gëm bare na waaw yi ñu gëm bare nañu waaw ñi gëm bare na yi ñu gëm bare nañu ba fokit ragnale am ci waaw bu ragnale amul rek aduna tukki mo mel itam ngeum gi tax ni wax ki tax nu jot ci mi ngi tudd Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngi nga ki geum boko ne lutax nga geum yalla muni moma bind boko ne lutax nga geum sey wayjur muni rabb irhamhuma kama rabbayani saghira ñoma yar bima xalel ba leg jur ma yar ma boko ne lutax nga geum se bur muni baña tekkale batu mbolo waye boko ne lutax nga gem yonenti bi da fay re ndax da fay defene dara dof tak bok bolé wu ko won ci yi muy wutal lay bolé wu ko ci yi muy wutal lay bobu bolé wu ko ci waaw yalla dal wutal na layu ngeumam ci mom ngeumu way juram wutal nako lay ngeumu buram wutal nako lay waye ngeumu yonenti bi bolé wuko ci won lutax fa inna hubbar rasul aqrab ila qalbi al mu'min min kulli hujja wa min kulli burhan lolu motax النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم مجيحتك وأزواجه أمهاتهم واو فك كينغا من الليل موي كلا كلا داند كينغا من الليل موي كلا داند كلا داند نغني مخانا مخون قلصول أقلوني تكالا ndax daf la dand waye yenen ci bi comme mo gëna jéggé salam mi ci yow wa ta fokk lam mi bi dit ditel fokk nga japp ne ki la laaj lutax nga gëm ko dafa dox waaw
da lolou liko textal moy li yalla wax ci alquran ni yenenti bi li sen bakkan di len jege ñepp mo len ko gëna mom ha mo gëna yey ci sen bakkan sen bop fessel lolou ak bakkan ni mu jege ña borom fan la nek ana bakkan ana bakkan bakkan dafa jege borom ba mënu ko doñ ko ni doxñal sa bakkan mënu ko waxuma bu len jawale bakkan la waxuma noyi kay noyi kay ku ne mën na ca tek lo man nga ko gisit ci fet waye sa bakkan mënu lo ci tek sa baram ndax def la jegeñ bu mu upp bakkan ak noyi kay nak bokul mata ngeum du ak ko kay war way la waaw ngeum du ak ko kay gem na rek jeexna dedet du ko nangu yon du ko nangu ndax ngeum du ak ko kay war way la waaw mak bu wudde fas dindi ci dund njabotam dox fas wa dindi ci nanu way njabotam dox fas wa dindi ci katanu njabotam fetele fas wa bes mu taxaw ni ma ñam fas wi nga defé ni ñam ba tax dum nga waaw ñam ko rek taxul mu wut ko waye ngeum du akku kay war way la waaw khure khur lay don khure khur khure khur ni ko yonenti bi limé shu'batan ba'da shu'ba khure khur taxaway taxaway khure khur taxaway taxaway khur wu ne lamu lamay ya koy tuddu nak khuru khuru won wu ne lamu lamay ya koy tuddu nak yarenti bi neena ku ci jig gi juroom ñaar fukki khur ne la ci def jegal nañ la ko aha ku ci jig gi juroom ñaar fukki khur ne la ci def jegal nañ la ko waye khur wu ne amna lo fay jele aha wa tax mu ni bu ci upp solo nak moy nga xamni ñaari xuro len ndar kep wa li wolof di wax ndar kep way fekk le fu mu wara jaar fele nga xaxa ba sakk ko fa mu nal nara jaar fele nga xaxa ba mu sakk ko te ñaari jaar way yoy rek boko defé ndar kep nga lola waye ngeemit ku ko bëgg ndar kepp ci ñaari taxaway nga koy ndar kepp buntu bi nga ñew fekk ñu bind ci buntu bi ni fi la suñu borom nekk ci buntu bi nga ni kon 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 mu ni koko kan la nga ni ko mëna diw mo ne koku kan la nga ne ko meuna diw mo ni la lan la won nga ne ko nangu nani ya ma bind nangu nani may sa jam nangu nani yay bur kep ku nek buntu bu jekk ba dara do fa jaar lorsil bobu buntu fat nga ko aha buntu ñaaral bu moy nga dox ci mbeddi mi
gis xalé yi fo bu baye doj ci goudron bi dem nga romb ko xamni auto man na ci dal peune ba top ñe ci dugg sen bop top nga jadd ko jekk jël xeer wu duggal ko fu mu dotul defé lolu moy buntu ñaarel ba yi ñaari taxaway soko taxawé ndar kepp nga ngeum mu def ya ca def wa mota yalla wotel ki gem ñu ko ya yalla ya bind ñepp da nga wotel ki bayyi ki mune afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun motax ngeum du akku kay war way la war way la ki ngeum jam la ba jeex gëm dëgg dëgg jamm la ba jeex ak loko xet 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 nga jamm ba mu jeex ki gëmul ay la ba mu jeex lumu barale barale lumu bare bare pex am nga affaire ak ay ba mu jeex loolu la yàlla wax ne duñu yem duma leen yemale ki nekk yiw ba mu jeex duma ko yemale ak ki nekk ay ba mu jeex waaw mu mel ni kon nag yàlla wone na ci ki gëm ni tann na yàlla wone na ni tann na te it nit rek kete dana xam fas ba bu tànnee fas la muy tardé du bare nit rek ci xam mbëru lamb dana tànn mbëru lamb ba la muy daanu du bare kon nag ki bind bu xamee ki nekk yiw ba mu jeex ba mu tànn bu ci saxel dalul ci moom am na lu la dal watam tuddu ñaari nit rek rajulan fihi shuraka'u mutashakisun wa rajulan salaman li rajul wa yalla nekku ni may xaritu ñepp doto sa xaritu bayyi jeexna tak yalla ku ni may xaritu ñepp ne doto sa xaritu bay ndax ñepp ñi nga xaritol ñak ci ñu nonu sa bay wa wa ta yalla yit bo xamé ni tan nga ko tan na la fokk nga set and wa bo setul and legi mo gedd wa legi mo gedd mu mel ni kon itam tuddoon naa ñett
ndax mbir mu ne ak ka ko taxal dañu ni kër maga koy taxawé ñu wo ko muy Abu Bakr Siddiq ñu ni jigeen na koy taxawé ñu wo ko mu di sayyidatuna Khadija ñu ne xalé la koy taxawé ñu wo ko mu di Ali ibn Abi Talib ba ñett ñi ñoy jital ñi jëm ngëm awaw ñi jëm ngëm ndax ngëm du akku kay war way la wa ndax yalla dafa tann muhammad teet yalla dafa soxla mbolo mbolo ci ñeenti jubbu lay mëna teew jubbu borom katan bi ak mak mi ko dimbalé ak jigéen ji ko dimbalé ak ndaw li bëgg barki te dimbalé ko bi yonenti bi wote Khadija ko jëkk wuyu ni ko gëm na ni yalla la yonni mu ne ko lutax mu ne ko musuma fàttaliku bima àndeek yow foo defe lu bon wala nga wax lu bon wala nga dox bokk wala nga jiw wala nga fexeel ku ko jote wul ak yow ak ku ko joteek yow kon boo gisee lu la jaaxal la la jaaxal ci yiwu yàlla lay delu waaw foo jeex tat loolu jarul jàng téere ki deful lu bon daal lu bon du ko top mu jeex tat way benn mo jëkk gëm de sidna Ali ñëw di ndaw lu yàlla muurul xalam te bañu daan jaamu ji xërëm dañ ko daan fàtte bañu daan jaamu ji xërëm dafa gëm de sidna Ali ñëw di ndaw lu yàlla muurul xalam te bañu daan jaamu ji xërëm dañ ko daan fàtte bañu daan jaamu ji xërëm dañ ko daan fàtte te kenn xamul woon lu tax ñu di ko fa fàtte ba moo tax jëm bi mësu ko sujjootalal kudul borom la ndax bu mag ñi daal sujjootale xërëm yi dañu koy fàtte ba tax boo nee Abu Bakr ni rabiyallahu taala anhu boo nee Umar ni rabiyallahu taala anhu boo nee Usman ni rabiyallahu taala anhu boo nee Ali ñu ni karramallahu wajha ba pax tax na ñi rek ci ne ba tay jigéen du bëgg jubalal yàlla defal ne Khadija mag mu bëgg jubalal yàlla defal ne Abu Bakr ndaw lu bëgg jubalal yàlla defal ne Ali ibn Abi Talib kilifa kuy wut ku mu roy yonent ba ci kanam ku jax tax ta
man gi yalla man bop moy dalal xelu ki gum ba amul ko xamul ni yalla man na bop amul teki man bop nit ngir nangul yalla xamna ni yalla man la bopam ki yeddi ni yalla manul bopam dafa manul ci bopam dara xamuloni aha ba lolo tax mana man gi yalla man bopam do ki gem xamni yalla man na bopam lolou mo koy dimbele bamu man bopam mo koy dimbele bamu man bopam ndax ki man bopam liko taxa man bopam moy xam gi mo xam ni yalla man na bopam way ki nangogul ni yalla man na bopam dafa managul ci bopam dar wa nangugul li tax mu man ci bopam dar beug bu ko nango dana man ci bopam dar te bu kero ge dana xam ni yalla man na bopam aha motax yalla man bopam motax kiko nekkal kattanu yalla lay gëna gëm ci kattanu nit lutax wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl waqul ni natollo waxul ni na tollo parce que mënul nekk ndax booba jamono ñi gëm yàlla ëpp ñu téeméer te ña koy xeex mat nañuy junni kon nag bu yàlla ne def leen ni ñoom wut leen doole waxul doole yu tollo doole yéene la wax waaw waaw doli yene la wax la ko def yalla koy matali han ndax li reey nit lu tuti la kon nak su la jarale di pous kanon yeng bakar gani tollu rek waaw han bakar gani toll wa qadafna fi qulubihim ar-ru'b bo nekul ci njub wa qadafna fi qulubihim ar-ru'b bo nekul ci njub da ngay gawa tit wa nekul ci njub da ngay gawa tit bo gawe tit gannaay dotu la doy lo am ci cale def borom keur gi amul luddul ben non bu jende fanweru fatal bakar gacha ak rek
kama ta wax nako yenenti bi neena ko new nga ya ñi nga andal ñi la safan bare nañu waye ma taxaw ci digënté bi ne kon nak yi ci def amul solo da ngeena yakam ci da man yakam ci wuma ndax bëss nga ci bëss je dara ya dañu tant ci baya lu mbur tuddu la fa tudde mukk wa ah da ngeena yakam ci tan yakam ci wuma ndax li nara ñew yep ngi ci sama kanam wa waye ci new gi tax ngeen di ma jëwé xol ba ngi len di xamal ni bëte nga ci bëss ye ca baya lu mbur ba ay daara dañu fa def tant di le fa tuddu te kan du ko setel ki ñu ne kay gor gor lu tax def dara mala waxin la ki ñu ni kay gor gor lu te ki def mom mi ngi def li ci dess bu ci sa yonne day la ni kay gor gor lu rek gor gor lu waaw way ki def bu ci sa yonne nek واذكروا واذكروا إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا مجيحتا لكي دل سيون بمجلع كيسا مباكم بنجة كيسا مباكم دايرة كيسا مباكم دارة كلين تحت صفانتك يومبوكي يومبو صفانتك bumu tax ngeen fatte kiko sabab ndax bu ko sababul bu ko sababul tap patu ba yeto ko wutu wata diko baye xel baxna tomata ani ko xam xam mom yépp am jëriñ bu ca ñakk jëriñ rek nit ko jaddal waye bu ci ëpp jëriñ nak moy bi jël yalla jox yonenti bi ndax nit ci nit ñi man ci xamé ñoy kan ak sen borom ay kan na dina ko faral di wax dina di wax ni borom keur gëna wut dépensam tay borom keur gëna wut dépensam tay dara gënul di farata ci mom mu xamal dom yëmu tur ñoy kan boko deful fukki at rewmi dana tak du taxaw dana tak ndax di nga magat sa morom magat te ki nga jur mu am katkan xamul moy kan ba muy tay rewmi daf koy bet ndax ñeneen ko koy deflo waaw amul wérante amul wérante dina ko faral di wax te xale yi ñoo gëna yeew ndax seen jamono ci la yeewuti uppi ba tax ne dimbale leen ci la gën nekk farata boo fexewul ba ñu sopp la boo fexewul ba ñu miin la duñu la sopp boo fexewul ba ñu sopp la looleen wax bu ñu génnee wetti ko dara nga ci mën buñu la miinul duñu la sopp buñu la sopp loolen wax mo xam sëriñ nga
dingay xey sol sa laax sol sa bolok lekayo su sir ndax beur dis da fay soga nopi nga wolen yeen ni deugar bop yeen ni nangam nang yeen ni mun de xamul won li yeen ni nangam nang waxa wax ba ko ñu genn ni wayo pa bi ak la xam bu bandile amul lene wala do nga xamni do serigne ci cadre yi nga bok baye xex nga bo sopu ñu la ndax miimu ñu la tax yow it boole wolen ci sa jox bisu dimanche nga am nga sol ce pyjama tek ci sa robe de chambre et togam ñom ndax cadre nga commencé attention hein man amna yo xamni ha suma keur discipline ha commencé wax wax ba ag ñu genn ni espace bi mo bari tite fu ñu wax ak wallahi lolu ci muju baye bo taxé bañu min la dañu la sop buñ la sopé la wax ñom dañu ko téx té dinañu dem ba ci sen âge nga xét len fék ka xam nañu niyu wa lu am solo la ta lu am solo la motax mat ni principe yi ñu gëna gëm amna ci bu am solo al-arif man arafa bi zamanihi muqbilan ala shani bare na lu ko cheikh al-hajj malik bind lu mata deg la xam sa jamono farata la mat bu xamé jamanom ta rax ci fulle ba ca war mat na bay mat na mer العارف من عرف بزمانه مقبلا على شانه لما تبايا خلا تيت دان وغني درء المفسدة درء المفسدة أولى من جلب المصلحة نيكو مات ني دان وغني درء المفسدة أولى من جلب المصلحة بيغنا وغنا نيو سيتاتكو فك بن لا ها فك بن لا درء المفسدة أولى من جلب المصلحة واو ñu sétat ko gis ni ben la bu ci dik te morom ma ñewul aduna tukki ñu ne kon nak darul mafsada muqaddamun ala jalb al maslah okay aha wallahi aha keur ñaara fay taxaw suba li nga ragal ak li neex suba suñu ñu nuyo ci ci keur li nga ragal ak li neex bu jëk nak mat ñi li bala nga songu li neex daxal li nga ragal ñi ni waaw boy dakal li nga ragal ba bi nga delu sé li neex fekk loko fa fo jëm
fofu la hikma bi nek wa dakal li nga ragal deug te yu xecc li neex borom keur pin lol lay def yombul na ta bakar bu dakay limu ragal bu delu seddu fa fek li bax waye xam tenku moy tax bu dure pa ka bare mu taxaliko bu ci borom keur agul bu yobare xawita teeri mata arab yi leef ni xat bu bare solo ne mo upp yiw ci yalla day degu tayal xat bu bare solo mo upp yiw ci yalla day degu tayal da xaj bi bare solo du ñak lu muy indi xamulon waye gaynde gi teel mom du juk fumu ne mu xaja koy man fuf da gaynde bu jugatul famu ne rek aduna tukil wata dina di wax ni di gor gi daan wax ni tinu ga ray na gaynde ga mune gatché la dé way ñu bari déggu ñu ko ñu bari déggu ñu ko ndax dañu ko yenn ci nonel da fekk na mom ci responsabilité la ko yenn ci responsabilité la ko yenn ki sakki kër gi war bu rombe yote kat bi rek mom fa taxal ki sakki kër gi war bu rombe yote kat bi mom fa taxaw bu fa taxawé tok bu togué yoté bu yoté jant so ci kaw ki amu responsabilité té mom amna responsabilité mom la ñuy yett kon ci la ray na gaynde waaw Awaw ko tolawul ak yew yenn ko tolawul ak yew yenn bu ko may se becc ko tolawul ak yew yenn bu ko may se becc ko tolawul ak yew yenn bu ko may se becc wallahi wallahi ci niveau yeuf wa so wa defal nak sunu borom neena ñi ko gëm ni ñu bëgg seen dund mel yépp melal nako ko ba noppi neena ñu jël ko rek mo ci def ñu jël ko rek nak mo ci def waaw ñu jël ko xamé yitté
xamne yitté muy wa xamne yitté muy tax bo xamne wul yitté du fa nek fa yitté nekké te muñ amul musiba ama tax xamne yitté muñ wa ñu ni ko muñ bac ba fan muñi bacci kila songo ak fasu naram ak jassim ba jassi ja dalé ba fof ba fof ba fof ki wara not jamono ki fete ak yalla not jamono yomb nako daf koy baye ak yalla way ci ni yalla le fetel ba noppi xew xew bi gëna tuuti ci jamono weddi loko yalla koku jadd na muñ ta amna nak ñak xamé ak ñak yitté ak ñak muñ bokoy def amna ño xamni lu leen dal weddi lolé lu len dal weddi lo len ak fekk lu la rawul nga diko reccu fekk lu la rawula ndax bakkan bangi fi waaw fekk lu la rawul nga diko reccu rawula ndax bakkan bangi fi rawula ndax jom jangi fi waaw rawula ngir mbaxu yalla gi rawula ngir bakkan bangi han rawula ngir jom jangi rawula ngir mbaxu yalla ngi loy tawat nak han rawula ada gor gi dan na wax ni am jom xam jom ko gën ya bari na kuy waxu ci diggu ëtt ngamb yetam nan wa kërëm dug leen te la ko tax di jog lu jaru ko waaw dafa am jom me xamul jom waaw ko xam jom da ngay nango muñ waaw te ñaara ci nek di la dimbalé ci nangul gi nga nangul yalla walen doxul sen ciir do dem modi li ni pat ba du wax mukk li ni pat du wax mukk te boko doxul ciiram do dem ak li wax du nopi mukk te boko joxul ciiram do def aha khalas do deg baat mukk waye boko joxul ciiram do dem jeuf du nopi mukk jeuf dañu koy deg waaw
Do dig bat mu mok way bok joxul ciirem godal def du nak mok def dañ koy dig waw bolen gëmé te gëmlé bolen gëmé te gëmlé yoy ñaar da xamné li yalla wacc ci yonent bi jamono mën na wëy di ci bété ba faw nit dina tuddu sax lepp ngir djublu ci aw nit ta fekk tax matuko waye mat nako wa le buñu né l'islam ni progrès dimbali aw nit ta tax waye denduñu sa denduñu ndax progrès jabot la ci l'islam waye dimbali aw nit motax nit diko tuddu dama noni mel bo fekke ni jangal sa dom lenen te bugulo xex ak mom hikma rek ngay meuna waxe mom ba te comme mom progrès le gem gemul l'islam fokk nga ni ko l'islam ak progrès ni lañu dem waye fekk ken du len dendal ndax progrès njabot la ci l'islam na top ci gannaawam rek kot kot yoll yoll ba mo taxit nek militant nek militant nek militant bu buñu ko tuddé dimbalé aw ñi ta tax wan ci gëm yalla nek militant jabot na ci mom kenn du leen gëndal li le ëpp ba wan na la bu ñu la dendale ak mom rek gal nañu la li le ëpp ba wan na la te fete ak yalla mo wan na militantisme bu mu man ci doon l'islam mo wan na progrès bu mu man ci doon njabot la ci mom programme njabot la ci l'islam njabot nak bu bañe tankam dam da fay set fukki li fam jaar mu jaar wa lu ma tay xel atwa bi dinañ ko waxal sen bop ñoom ndax ke liggéeye li weñ ba génne ci oto génne ca avion dem ba ca weer wa ba mu dellu see mu xool jikkoom fekk fa jikkoom nekkoon dugu fa xam na ne am na lu mu saggane
ki jël weñ di tekle di rekle di indi chiffre def pexe ba dugg ca dem ba ca wer ba dellu ubbi jikkoom fekk fa jikkoom nekk dugg fa te man dama bëgg añu bu ma yëgoo ni ne rek noonu la da ko bëgg añu moom fokk mu neex dara تلو باطلا وجلو صارما وقالوا صدقنا فقلنا ايه نعم ما تقولوا لي لا اك نعم بوتيني دغرى لا لا اك نعم بوتيني دغرى لا كي خامني بو ني ديت كي دغرى با وار لا تك bune way ci deugere ba war la ko tek in qulta fil amri la aw qulta fihi na'am fakhiratu llahi fi la minka aw na'am ko ko yaan ki be ko mom waawam bala jib waawi asaman jib ba nopi ba dede tam bala jib dede ci asaman jib ba nopi bikine nak jamono du ko dindi bikine jamono du ko dindi da amul kine jamono du ko dindi shee te te da amul sa mata bul doxal yalla soxla ñepp mukk tank wolu wala sa bop mo ci gëna gatt ndax itam boy doxal yalla soxla tank bo jek ni da gis ko ko weddi tepp la dal mo tax bo wul wul sa bop bu ko doxal soxlu mo layal ku ku wolu bopam layam da fay gatt in kuntum fi shakkin min dini ana a'budu alladhina ta'buduna min dunillah ha mu jax tak xamulo ni lay bu bare rek borom dafa wolu wol bop way ci wolu bopam layam dopp ñaari baat bi tariqay soga bëgg samp dëgg dëgg ci réew mi ta am ñu ci d'accord ne tariqa da fay tekkali julli ci ba commencé di ko dakk ta tariqa julli bu mu tekkale ak morom boba dafa fekk loola nekk ca ñoom waaye nekkul ca tariqa ya lu ma ta xàmme la bari na ku waaxu romb la naan man duma foye sama tariqa te bakkanam lay wax waaw waaye kay liggéeyal tariqa ba ma nga feneen waaw kenn ci mbokk tali bi mas na ko wax Cheikh El Hadj Malick dama deet ñaare ci jamono baaxul kilifa guddañul kumpa bu ko di wax lu wa mbedd ni wax
ndax amul jaxa kilifa guddañul kumpa ta amul jox boko bëgge bu ko di wax li wa mbeddi ni wax wa yang koy gante yeguloko kenn ci kilifa yi ñoo ci cheikh al-hasan al-kawa juu day man li ma wax dama doon doy sax man li man da li bis mako gis nga xam mom famu ngañ famu xañ lolu man sama xol bi dafa mujj tan manan te ma xex ak mom may ki manan tarikh ak kuku fi ngi nangam tarikh ak nangam wax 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 mun ko wax ayasduquna walam yasduq wasilatuna yakhla fiha diou la gëna gëm moy sama yaakar xelam doyna ma xam xamam doyna ma melom doyna ma wuram doyna ma wolom doyna ma baam doyna ma nga ñew ba ci kanamam wax ko mune la ha nga ni ko mune la kon nak mbaxane mi nga sol day mbaxane mo xam ko la nga dem bu ci wetu ma sha ba ka jek ko xam am sax lu mo reer ile ye de sa mbaxane me defa wer nga dal di wagn ko ti ngab sey rangoy ñew ci ke ga wulu ke ga bëgg kara naw xam xam ak xelam nan ko man di te yanduma lakuma sax la dama dem ba ca marché ba dajé ben dof mune ma so mbaxana ma dafa wax te yow dag mëna won dafa xonk li nité la wala do ak nité ngam bu tuddul mbolo dikkul watangul bu tuddul mbolo dikkul mbolo yit manul tudd mbolo te kilifa amul ngëm mënul tuddu ngëm ta mbolo dikkul mbolo mënul dikk te kilifa amul kilifa lan lay jëriñ luddul wax ñëpp dikk ku fàtte ka ca des fàttali weddi amatul فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول مجحتك كأنك فاتت جنة فات لكم فاتت كأنك فاتت جنة فات لكم
koku fatetul motax mbolom julit yonenti bi reul ko ndax budul kenn kacca def du dem budul kenn kacca def du dem motax kenn du ni sama ilimani jakk ji doyuma kenn du ko wax ñi mo doya tax ha ha ñi mo doya tax lañuy bañ leuf dox ci digënté ak ñom sa fere bu jur jangoro lay do ko xamu lay ko xamu ta ci yoon ñu daganal la iliman di genn ci jakka ja dajé ak yow ci kër jankoro ngeen jamaale fa mu jam la nono nek ci digënté ak mom ngeen delu ci ca jakka ja sa mërma na def ci buntu jakka ja ndax jammi mbolo mi mo ëpp doole te rancune ba ci kër jàkk ba paramul Sénégal kenn mësu fi dégg bour sangam boppam dafa wëlbatiko ci bu bour di am xanaa bu paase ba yeneeni jamono laaj waxtaan lañu koy wax waaye jamono ba muy dund bour boppam wëlbatiko na kenn ko dégg lu tax bu ñu koy tudd mbooloo mi di tas te feeg ñu di ko nëbb ñu ko mën a doxalala ngi mi watax yenn xeeti sañ naa ko yeeg yenn xeeti démocratie yeeg lu mata ndaaku la dof xaju ci dof xaju ci lu ci ne nita ko mën a doxal rek mu jaar yoon waaye bu ci dof duggee dof musiba فلا وربك لا يؤمنون فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما يلا دا نوخ يونت بي نيكو نيت ني سين گم مان كاي سيتي تي ليغا تيرل buñu ko nangoo rek mu ni gëm nañu buñu ko nangowul nag luuma wuyu wuyu nangootum luñu ma wuyu wuyu la wax nangootuma lu ma ko bàyyi xel la tey mel na ni la mu ca teg
yalla neena ñaar woyoful te neena ci ngëm jaaduna ma wax ko ñu def ko mak mu ñakul dara jotuko mu xey ñu ni ko xarum neena woyoful dene borom keur bu soxnam di préparer agn bi dom yi di beuri ci ëtt bi mané ko jaarel ci pot bi dem riir te bu dalu ci fo dé yusul la dene woyoful dene bu ci nek ngëm jar nako tané buma len ko waxon ñu def ko lakana khayran lahum wa ashadda tathbitan wa idhan la ataynahum min ladinna ajran azima wa la hadaynahum siratan mustaqima ina andu jaba andu dom andu wulde li mo neex yeb man na la ni bayiko nga bayiko ngir ngum ba ngir ngum ene bokko nango ba nangoko man na la won ki andam dak andu jabar wa ni man na la ko won ki andam dak andu jabar ki andam dak andu dom ki andam dak andu andu khay neena amna fuma len dajale amna fuma len dajale ñu nga tok rek di wut tan wara andal e bu sa dogu tolo ni nak dana la baye ak sa jaba baye lak say dom baye lak say xarit ta nga andak ñom moy benefice bu day na ñay fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu 'alayhim min an-nabiyyin والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا لأن حريف رنج بك لأن الله بولك يونان تمودي لي ويتلي ما بولي لا غرق دقق ما سولا سنتي دندم مودي لي ويتلي ما بولي لا ku jay bakkanam ngir sama jëm mu di la wettali ma bolé la ku yiw ku musula tuti mukk mu di la wettali néna bu kéro gé nga xamni ma am wettal hãn yépp ci yoonu ngëm rek néna ngëm so ci duggé waxtu na texé yi joxé nit ta jaay yoon waaw waxtu na texé yi joxé nit ta jaar yoon wut nit li ngeen ci di wut nit wut nit wut amna wut wala xamné yépp xamna yépp neena am na ci ñoo xamni dama leen di baaxé ñu wuy ci ma ci ngëm waye itam rek bëgg moomaat nit ñi dana tax ngëm gi wara nekk xéewal ñaan ñu def ko fiir waaw te ngëm xéewal la du fiir bayi na kula na wasulde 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 te dafay bañ nga recc ko rek waye dara xewul bayi bañ nga recc ko rek ndax yow la gëna wolu ci yalla
yow la gëna wolu ci yalla ta fekk na nak momit mu ñakoy wax na fatalliku ni ku jëkke yew rek ni sa morom sangal la ku jëkke yew rek ni sa morom sangal la rek la wa ndax yey jaaral nga fa buñu la yëremul won do ah jaaral nga fa buñu la yëremul won do ak buñu la yëreme ba nga ak yëremal ñi ci def wala taqulu liman alqa ilaykum assalam lasta mu'minan تبتغون عرض الحياة الدنيا فإن الله مغانم كثيرة كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فمن الله